xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. kii di Farba Ngom am na ay xibaar yu yees ci moom yiy firndeel que ne ndekete xaalisu réewu Sénégal gi yépp dal dina koy sàcc di ko séddoo moom ak membre waa famille bi kese. ci li ni mel buñ sukkandikoo ci journal bii di l'Observateur ne kii di Farba Ngom ginnaaw bañ ko génnee ci kaso bi ci mardi bi ñu génn te waa section de recherche bu Colobane di ko doon déglu foofee dañ ko présenté woon ay preuves yi firndeel que ne ndekete yoo kookee di Farba Ngom daal dinay am ci réewu Sénégal lu tolloog 251 parcelles ci lotissement Hangar des Pèlerins ak lotissement Bao. waaye tamit kookee di Farba Ngom daal dinay am lu tolloog 29 titres fonciers yi nga xam ne yu ci ëpp ñoo ngi ca Ngor Almadi ak yi nga xam ne tamit ñoo ngi ci société biñ dippee société civile immobilier. waaye tamit kookee di Farba Ngom ci ay njuuj njaaj yiñ daal di wone yemul ci réewu Sénégal kese ndax dafa daal di am ñaari société yi nga xam ne ñoo ngi yooyu ci turu Woodrow Investment ak FS Farmers. te ci ñaari société yooyee kookee di Farba Ngom da ko daal di jëfandikoo daal di jënd ay suuf yu bëree bëri ca biir Côte d'Ivoire daal di jënd ay suuf yu bëree bëri ca biir Burkina Faso waaye tamit daal di jënd suuf yu bëree bëri ci biir Togo. waaye tamit kookee di Farba Ngom yemalewut mbir moomee ci moom kese ndax da cee boole waale membre famille bi te loolee moom moo sabab ñu daal di teg loxo rakkam bii di Demba Ngom mi nga xam ne ginnaaw bu police wàccee ci këram biir Almadi dañ faa daal di fekk lu tolloog 100 millions de francs CFA cash en liquide. waaye tamit ba tey daal dinañuy convoqué yeneen ñaari rakkam te ñuy uyoo ci turu Ismaïla Ngom ak Biram Ngom te ñooñee tamit kookee di Farba Ngom daf leen a daal di boole ci société immobilier yi nga xam ne moom lay daal di jiite ndax ñooñee ñoom ñooy gérer société bi ñu dippee SIALA. te ci société boobee tamit waa CENTIF dañ cee daal di gis ay transactions yu douteuses yu toll ci 6 milliards de francs CFA te loolee tamit moom moo sabab ñu daal di leen di convoqué ci biir pôle judiciaire et financier ngir ñu daal di ñëw daal di layoo ci luñ daal di laale ak luñ daal di taqe ci coowal blanchissement d'argent boobee nga xam ne moom moo daal di sabab ñu daal di teg loxo Farba Ngom ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.